fi islam bi jaar dafa metti islam bi mu laataa ñëw dafa metti yonent bi def nañ ko lu ne sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi nga waxee léegi ne Alhaji Ahmad Baro def nañ ko lu ne mu mel ni yow similitude nga def daanaka comparaison mooy comparaison muqaarana naam si waa bayna Muhammad wa Ahmed waaw ndax li nga wax dëgg la yonent bi lu nekk lañ ko def sallallahu alayhi wa sallam toog na ba Màkka mënatu faa dëkk lekk sax mënatuñ ko di takk seen biir kenn dootu leen yan ci teen bi dootuñu yanati kenn dootuñu takk kenn ci Màkka kenn dootu leen takk di leen defoon mettre en quarantaine embargo leen yonent bi noonu lañ ko defoon mu metti lool ba dañoo mujj di lekk ay xob waaw mu metti ci moom marxala boobu jaar nga ci wax nga ko mu ne Alhaji Ahmad Baro it noonu la woon de allahu taala amin ba góor gi Alhaji Mouhamad Ndiéguène di wax ni incha allah suñu toogee fii dina am lu fi feeñ ba ñëpp yëg ne dëgg jóge na fi dëgg jóge yëkkatiku na fi ba mu koy wax booba nun suñu xol yi dafa metti suñ daan nettali Alhaji Ahmad Baro yi ñu ko daan def suñu xol yi dafa metti waaye mu ñuy dëfal ngeen muñ seen maam bi muy soog a ñëw fii dafa fekkoon sax nit ñi ragal dee ragal ku dee moom soo deeyaan soo ci amee ak njullit lu mu ndaw ndaw moo lay jël sangal la boppam sangal la boppam julleel la boppam suulal la boppam dencal la boppam ñaanal la boppam yooyu moo ko daan def ndax bariwul woon ñu ko mën a dimbali fii waaw ginnaaw bi nga xamee ni nag ñoom jarbaatam yooyu jàngi nañ ba ñëw ku mel ni Amat Jama Siise ki ñu tudde sëñ Siise ñu demee noonu ak góor gi Abdourahman Gay ak góor gi Habib Ndiéguène bu Kaffrine ñooñu bi ñu ñëwee nag la sama maam xaw a noppalu ndax ñooñu tam ñoo magoon Alaaji Mouhamad Ndiéguène te Alaaji Mouhamad Ndiéguène ak rakam yi ñoom dañoo jàngi woon ñoom it waaw pour dikk renforcer waat yëf yi ñii dem cax ñii dem fu nekk ñii dem Saalum ñii dem Ndar jàngi ba ñu ñëwee nag la affaire yi commencé ay baax waaw su ko defee dégg naa sunu maam moo jiitu woon dem ca commandant te demaan ca commandant rek crime la waaw dañoo ragaloon loolu mais xanaa ñun sax fekke nañ soo police daaw ko romb di xool police policiers yi dañ lay jàpp looy xoole fi dugal la caw la ba ngay bëgg a dee billaahi fekk nañ loolu maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax waaw moo tax keroog ba ma rombee police gis policiers yi def sàppe benn policier jiitu ñuy julli foofu takkusaan man dama waaru keroog billaahi ñëpp dañu waaru waaw ndax foofu romboon fa xool fa rek problème la
xool fa rek problème la wallahi waaw sama maam moo jiitu ànd ak ñeneen ña ñu dem ba ñu demee commandant nangu daal di ne dinaa laaj gouverneur nangu ñu ne Ahmad Baro moo ko jiite sous sa responsabilité waaw ñu jëkk jox leen fii ci kër Ibrahima Sarr Ngoone Njaay ci wetu kër ñoom Jeen Jóob foofu lañ leen jëkk a jox pour ñu def fa juma après ci la commandant dikk laaj gouverneur dégg naa gouverneur ne leen foofu dey jege na lool escale jege na lool résidence bii puisque quartier résidentiel moo doon Ngent diggante Ngent ak Jaxaaw fa la militaire yépp féete woon militaire bu ndikk fii AOF foofu lañ lay indi waa Burkina Faso waa Ivoirien yi waa Mali ñépp foofu lañ daan daje waa Guinée foofu militaire yi foofu lañ daan daje waaw moo tax tabaarakallaahu Jaxaaw tam tabaarakallaa yàlla dimbali na ko bu baax de waane ni mu meloon waaw ñu yem foofu commandant ne leen gouverneur nee na dangeen a jege lool foofu quartier résidentiel puisque suñu seetee Ngent fa la seen église ba nekk fa la seen cimetière ba nekk fa la école urbaine nekk fa la police nekk fa la gendarmerie nekk fa la poste nekk fa la collège moderne fa la nekkoon fa la gare ba nekk waaw foofu la fi tubaab yi amoon ñu ne leen nag kon da ngeen di dem ba ca kanam booba ca kanam ay dédd ak i garab rekk fa nekkoon ak i tool mooy foofu ci muusante booba kenn dëkku fa booba toolu njuureen yi la ak waa Njaasaan ñoom amoon nañ fay tool di dikk di ko bay waa Tëngéej dañ daan jóge Tëngéej di nooraan si foofu njuureen yi moom foofu waaw waane ba leen tubaab bi dimbalee ba ñu def jumaa ji ba mu pare dañ ne nag na ngeen tànn góor gu baax ci yéen nga ngeen nangu mu jiite leen mu nekk seen imam ratib ñu tànn Alaaji Ahmad Baro jiite na ko 7 ans ndax loolu tubaab bi mayoon na ko mu jógi waaw moo tax nekk ci dëgg rekk moo baax nekk ci dëgg rekk baax soo ci nekkee soo demee ba ci kanam ñëpp dañ koy nangu waaw tàmbali nag day metti tout début est difficile waaw ne nag en toute chose il faut considérer la fin loolu la ñu wax kon nag loolu histoire bu ndaw rek bu ñu leen doon xamal xam ne tabaarakallaahu Babacar wax nga wax yëpp ba mu sotti te it tabaarakallaahu nga wax ci sa maam te li nga ci wax yëpp dëgg la ma la doon dëggal nag pour wax la ne loolu nga wax yëpp dëgg la li nga wax yëpp ca yonent ba ci sa maam dëgg la ba da woy ko dëgg la waaw kon yàlla nañu yàlla dooli suturam incha allahu taala ñoo ngi gërëm ci turu imam waa Merveille TV macha allah ñëw nañu ànd ak ñun ci liggéey bi yal na yàlla fay leen yiw
waaw looy xaar rek yegg si na. léegi mu jeex. waaw imaam nee na léegi mu jeex. waaw incha allah. waaw te lu métti yàggul. te lu imaam nee na lu métti yàggul. tabaarakallah. waaw tabaarakallah. incha allah bisimilah. bu subaa rek lépp rafet. incha allah. yëkkati la affaire bi. imaam nee na ñu bokk jàng fatiha. def salaatul fatihi ñetti yoon. yaa latiif juróom-ñeenti yoon. hadiya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا لطيف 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 يا لطيف. sa tonalité rek laa topp. wallaay njëgën.